Oh, my God.
Merci d'accueillir Léontine Comis.
Thank you.
Come on, come on, come on.
wax deug fa yalla bolé lo xamantene do lay la ci ñu muy maringolé suñu mag ak mam sédi ci ésénu jott ñun ñëpp ñu bokk ben milieu bo fay dajé mu nekk lu neex ci suñu xol ndax ñun ñëpp xamanté wuñu won tay bu ngeen déggé ci réer né ino bokul séréer non sa féen fondut fokamé il faut olé ngi defu séréer né ino bokul maringo né génné air bi mu neex lool lala bi way ci sa féen bi way ci ñoomin ka bi way ci mais sin sin bi way ci mu nekk nak lo xamantene lu wéy lo xamantene bu génné man demay ragal sa côté wa jassab bi ak wa fandé ñu upp ñu ci ndax dañ ci gis seen bop bu baax ndax bu ñu déggé maringone yu ci wax ak mam seeni lu ci wax ma sha Allah tabarakallah mu nekk lo xamantene lu neex la may ñaanal ak wa jassab ndax ma dama doon rom ñu dem ci waal xawmu ne fi mo jassab mais jassab neex na dé est ce que du ngeen ma foutal ben appartement mais mère fi nga tollu ni neex acca bu ko défé sidi koy jor Thank you.
Thank you.
الصوم انت يا كايزي برك ام بوخي يا ما تو يا كي بيسي ريك بو بير بو بيسي بو تي كاي بور كو ويري بور كام نويدا منا ري ريك جيك مي جالسي يا نام كي ان كورو ان فان سرو ادي فوك مي جيك جيك نام جا كو ان شيري اجيني موسي مباي فيكتوري لا كيكي وي اجارو جات Bye.
Thank you.
kilifa dina kilifa ada ak kilifa ciosan mo xamou nek fi wala mu yone ku ci nek dal fek na la fa nga tok manela jop loxo and ci xol bu seddu guy vraiment la sistina ozela borom lalan borom ci skay ben dekk ñaari gar ma ngi nuyu wa fande ni keñi buki ciao ciao l'année prochaine mare ni xeyda tegat ko sama loxo man doli mati doli tere yo ko ñaan ragal du wax lolu ay da tan ñame la amna ci wuna man awma lu dul sama dekk awma lu dul ci skay bu ma yegge da ka ci skay ci doro ani wa fande ay da ma ci sen ginaaw sen doma gi ni dal sen rak sen lepp nak bëgg na tamit ngeen nekk sama ginaaw ngeen dolel ma ba fi may yootu ma tek sa sama tank limay jex mu bor ko dengen ay te merci beaucoup encore une fois ton génie woy ni xorine bu balloga ay te merci beaucoup encore sa mari sa japp deuguer na yow tamit yalla na la yalla jappale sagal la amin yoy koy yobul la fi nga wara ag amin amin yomb nako yalla nako def amin français n'y a pas hasard dans la vie hasard amul jëm ji taxaw mok marjo dañu bokk batisendo même jour à fandé moy 1 deuxièmement ñoo bokk même génération 1978 de fandé moy 2 troisièmement ce sont des amis intimes lan la mëna wat lu jéna yalla jamay ci digant ci bëpp majo yi kano ini mo da yalla tet han ci as digant ci merci beaucoup merci beaucoup Celestine.
jërëgen jëf mbokk yi nga xamne ño andon ak ñun gis ngeen ki nga xamne mo nekk Eugénie John amon nak anniversaire am fi nga xamne mo nekk Diassap artiste yëp ñew wuy ci ko way aussi population bi ñu joggé fu nekk partout alors Eugénie bi événement bi jéxé tay nga jakarlo ak Serre Ressources Centre ak wa Serre Radio lan ngay wax ñi nga xamne ñom ñoy askan wi lay sétan actuellement événement bi noko dundé ak lan ngay wax ñi nga xamne ñu ngi lay bayé xel di ñu top ci suñu programme wa DJ Mack bi nuyu ñepp di ziar ñepp di ñaanal ñepp jamm ndax xamna né Serre Radio ñom tamit japp nañu bolé nañ ma ak ñu bari xejna daan na dem mais ñi ñepp xawma leen woon yalla ubbil na buntu ba tay ma xamanté ak ñu bari di ñaanal tonton Tampi Diouf diko wax né ñu koy ñaanal yalla nako yalla may wër fa mu neex ndax li lepp mom la mom mo tax ba li lepp am tay bu yonne DJ Mack mu ñew ci ñun dafa war ndax mom moy suñu baye fall ñun tamit dinañ nekk ay talibir tonton Tamsir kontan nañ ci yow di wax sama fans yi ne len en tout cas kontan na tay ci betu tay bi amna mbekté amna yeg bo xamanteni bi xamna fu mu commencé way xamna fu mu yem amna fu mu commencé xawma fu mu yem di gëreum tamit sama magi bokk yi sama yaay yi sama xarit yi ndax ñepp ñew nañu wuy ci ma en tout cas tay amna mbekté amna ko tok amna ko sama xol sedna ci ñepp moy tata mam feni moy ñi ñew ak ñi ñewul ñepp kontan na ñom ya fatta chalan tata mari ngone ya fat jambal DJ Mack sidi ko jo en tout cas tay sigil ngeen ma parce que ñepp nenañ ma fo xamé ñi ça veut dire que man buma démé ba xam ñi Serre Radio motax ma xam leen kon man gëreum na wa Serre Radio sant na leen di len ñaanal jamm ñaanal ñepp ñi nekk ci biir Serre Radio yalla na len yalla doli jamm yalla may ñu and gi yag lol te mu sax alors tay nga amone ño xamne ño nga tudde won goudi gi ñom itam ñu déplacer wu ñi yone lan ngay wax ño ñi itam parce que mënon ngeen la tudde du ñew du ñu yone do len deg sax téléphone waaw di contane ci ñom rek ndax lepp mbokk la ndax Marie-Jo man ak mom mëna wax ne ñun ñoo bok ndax papa bi ko jur heure buma wowe loolu lamay ñëk fatali Marie-Jo dama lay gëreum di la sante di la ñaanal yalla fi nga nekk fofu ci France yalla na la yalla jappale yalla na la yalla gëna nital yoon yalla bo fa gis lo ragal gëreum na la sante na la te contane na ci yow yalla na yalla gëna japp boole la ak sa jëkkeer ngeen yag fi loolu te wër di gëreum tonton wen di gëreum sister Tina aussi ñun mënuñu ko fay parce que ñun luñu nekk suba ngon jor rek mom mu nekk ci lu mu nekk suba ngon jor ñun ñu nekk ci té dañ koy ñaanal yalla limuy wut ci limuy def ni yalla nako ci yalla gëna jappalé diko ñaanal wa Serre Radio aussi bul faté sa chéri koko waaw di ñaanal sama chéri Victor Mbaye yow mënuma la waaw Victor Mbaye chéri Madeleine John ak chéri Eugénie John waaw mom néna mom ñaari soxna la am en tout cas dal ñun ñaari soxna yu contane nañ ci mom ñu koy ñaanal guddu fan ak wër yalla nako fi yalla bayyi ak njabotam ba njabot gi teram ko lim ma suturalé yalla nako njabotam suturalé nonu contane na ci mom wax deug ci yalla contane na ci mom jërëjëf Eugénie John ñu ngi lay sante di lay gërëm bu baaxa baax wa Serre Ressources Centre Serre Radio équipe bi ando nak yeen ci yile événement mu nekkon anniversaire am ñu ngi leen di sante di leen di gërëm di jox rendez-vous ci yeneen anniversaire ci biir Sénégal ak liko wër jërëgen jëf mu nekkon